Koni Nokia waaw ndeysaan doomu bu séeréer baa ngi noonu aca Massour Tine wala nga ne Dogu Tine doomu Ñaaxar baa ngi noonu Massour Tine soog Ñaaxar mooy samp noonu ci poids ci di coomi aca Nokia kum bu séeréer aca Thiat Fissel waaw Thiat ak Sebe ba debe Thiat bu Fissel moom it samp na ci poids léger fii ci coomi tey Thiat waaw waaw ndeysaan moo ngay daagu ndànk Thiat borom Fissel aca kooku duy daagu bu Njaga Ñaaw la mooy moom ci poids léger duy daagu Njaga Ñaaw américain kooku bu séeréer ci poids léger la ñu ñëw waaw ay seen duy daagu aca Cheikh Ndong Djilass le fils de Diagne Ndong Djilass Cheikh Anta Diop a début aca Babou Ndiaye ami faya ko naa leen moom samp na ba jënde ci poids léger Ndiaye ami waaw borom faya boobu noonu Babou Ndiaye Koni Ndiaye ami faya ko waaw aca Cheikh Ndong Djilass le fils de Diagne Ndong Djilass Koni xale ba mat na mot rek kar machallah voilà merci beaucoup commande jagi na dengi waaw waaye Pa Moussa Sapeur Bargny ci ginnaaw Mama Lay Koni Sapeur ale kata fi roku borom Bargny jang 5 minutes o ati 15 mooy dugg si noonu 5 minutes ke badanga to kadero Pa Moussa ko Sapeur da na level ndeysaan Pa Moussa Sapeur samp na ba jënde Cheikh Anta Diop a debe ba tey Koni Bargny baa ngi noonu Pa Moussa Sapeur Pa Moussa ngay jat petit frère de Coen sa Bargny doomu Bargny géej Moussa Sarr olympique bu Mbine Gana borom Mbine Gandiaye ngi noonu borom commune bu Thiomby borom Gandiaye Moussa olympique bu Koni Moussa